mbokk yi ñuy seetaan ci plateforme digitale yi nga xam ne si ñoom ngeen di ànd ak ñun rawatina ci Latif TV ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax amaat mbégte àndaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne si moom la ñuy faral di am di ko séq ak Cheikh Ousmane Diop mi nga xam ne si mooy responsable daairatu Latif nekk tamit ki nga xam ne si ngeen gën koo xam tamit ci serviteur di Dieu tey moom la ñu séq ak moom waxtaan yoo xam ne si yàgg ngeen ko fekk ak ñun ñu koy waxtaan ak moom ci sunu plateforme yi tey nag amaat nañ mbégte ñëwaat ak moom ci beneen waxtaan incha allah Cheikh Ousmane Diop maa ngi am mbégte ak kontaante di la nuyu di la bàyyi nga nuyu ak mbokk yi nga xam ne si ñu ngi ñuy seet ci réew mi ak ci bitim réew. maa ngi lay fay d'abord si Seydina Ali di la wax waaleykum salaam wa rahmatullah di wax ñi ñi seetaan yëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di la sant di la gërëm yaak équipe bi nga àndal ngeen di liggéey bu am solo ci différents supports de communication yi Latif TV am ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm yéen ñëpp ndax c'est un travail très très dur qui demande beaucoup d'énergie et beaucoup d'engagement kon ñu ngi la ci sant yaak équipe bi nga ko bokkal yépp nag di am mbégte ñëwaat fii pour waxtaanaat ak askan wi te mën nañ wax sax waxtaan ak àdduna ndax léegi internet moom wër na àdduna yépp waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu jamono waaye ci waxtaan ak ñoom ci gis-gisu diine ci jamono ak it gis-gisu diine ci ni ñu war a mën a doxalee sunu dund ba mën a ànd ak jamono yal nañ ci yàlla defal sutura bu baax te yàlla defal ñu ci leer ak barke. jërëjëf Cheikh Ousmane Diop kon incha allah ni mu ko waxee dinañu waxtaanee wàllu actualité xëy na ci différents ponts yi nga xam ne si moom la ñuy waxtaanee waaye tamit ñëwaat surtout ci tolluwaayu jamono xëy na ak tamit yi ci aju ñëwaale tamit ci ni ngeen ko tàmmee ci Cheikh Ousmane Diop ku ne xam na ni ku yàlla baaxal la ci wàllu ñaan macha allah dinañ ci dugg incha allah. bëgg nañ tamit émission bi incha allah ñu koy def comme niñ ko daan defee étape par étape tey jël benn thème di ko traité mais tey incha allah ci waxtaan bi li ñuy njëkkee rek Cheikh Ousmane Diop mooy actualité bi xëy na Sénégal dugaat na ci histoire demaat coupe du monde démb ñu gis ñu qualifié ci coupe du monde bi nga xam ne si moo am ca mooy war a am ca États-Unis mais nag ñu gis ni tamit dafa am yu ci bëri yu ci am xëy na buñ ci duggee tey sa gis-gis ci équipe nationale bu Sénégal ginnaaw qualification mu nekk 3e fois boo xam si daf ko tegle. jërëjëf Seydina Ali loolu lu am solo la comme actualité nga wax li ñuy def daal mooy encourager leen ak ñaanal leen ak it gunge leen dafa fekk ne dafa am loo xam ni danga ciy jàngat lu bare mooy ñenn ci sénégalais yi xalaat moo leen yomb te nit booy wut sa moroom di wut dangay demee xel mais bul demee émotion beneen bi bu jongante amee moyen daf ci am solo encadrement am ci solo waaye psychologie ëpp ci solo kon tey situation bu am rek nañ ko jàngatee toujours mu gën di yaatu dafa am mag mu baax Aliou mag mu baax yal nañ ko yàlla fayal ñu tuddee ko Cheikh Ibrahima Niass muy sama soppe ma sopp ko lool ngir engagement ngir audace am Baye Niass ku am audace la waaw soo waxee nag ku am audace la dañ koy déggee neneen mais audace mooy lan koo xam ni dafa ñeme affronter les difficultés pour réussir li mu soxla Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ju am solo mu ne mag moo gis ba naw ko ci mbaaxam
bi ñu ndaw la ko liggéey ko mag moo gis mu am teraanga Baay Ñas nee na ba nga naw ko mu ne ci ndawam la ko liggéey mu ne mag moo gis mu yiw ci ndawam la ko liggéey mu ne ndax yàlla bi mu bindee lañu booleeg ay malaayika la yoo xam ni loo def dañ kaa bind noté ko ci bi ngeen ndaw déjà kon kuy ndaw moo tax ñu miin sama communication yépp bari li ñu dégg ci man nii man gëw ma âge man responsabilité laa gëm ndax wa maa xalaqa zakara wal unsa inna sa'yakum la shatta man responsabilité laa gëm te responsabilité yaa ngi koy sax nit ki ci li nga tuddee ndaw kon nit ki bu nekkee ndaw ci waxi lépp lu mu def rek malaaka yi ñu ngi koy bind di ko dencal pour fay ko bu nekkee mag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki ndawee ci at ci waxin fexeel ba sa temps boobu jox ko yàlla gaaw pour boo demee ba nekk mag yàlla téel la kon man toujours situation yi bu amee man duma yem rek ci analyse superficielle bi football la léeg-léeg moi je vais plus damay dem fu gën a sore fu gën a xóot parce que Alioune intelligence émotionnelle dafa am te ku bëgg dem fu sore ngeen baal ma ku bëgg dem fu sore li ngay jëfandikoo sa xel nga ëpp li ngay jëfandikoo émotion sa sëriñ Cheikh Al Xawmi di sa soppe muy Cheikh Mouhamadou Mansour Bal Xawmi te buñ ko tuddee rek nag tudd sëñ Babacar Sy Al Khalifa sëñ Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg te wér nee naa ñaanu murit yooyu ñëpp a ko war a copier yàlla na fi sëñ Saliou Mbacke yàgg te wér seen ñaan woowu nim ma neexee woon te yàlla na muñ na leen kon ñun tam nañ ko ñaanal suñuy kilifa sa soppe boobu di sëñ Mansour Sy Bal Xawmi dafa wax mu ne mbir mu nekk soo ca bëggee am ndam bu ko jox sa xarit jox ko xaritam kuy xaritam mooy ka ko mën waaye nag ñun ñu bari tey lu yàq Sénégal wala lu yàqal Sénégalais yi mooy dañuy jël mbir mi jox ko suma xarit te fekk ki ma ko jox la ma ko jox du xaritam xam nga yow mat nga ci preuve maag yow duñ juboo ci communication waxin la mooy mag yow toujours balaa ñuy am émission coow la nañ ko defee nii duñ ko defee nii toogal fii du ma toog fii de voilà parce que sa domaine la te am naa ci xam-xam donc dañ ciy werante di ci werante ba juboo ci am consensus loolu nag moo jafe nit ku ñuul te tey la ñu gën a bokk ndax sa mag moo may ñawal li ëpp ci 99% wu lu ma sol sa mag moo ko ñëw tey lan moo tax ñu mën a réussir loolu ci communication mooy suñu xel lañ jiital jël suñu xol teg ci ginnaaw loolu lañ tuddee professionnalisme loolu nag fu ñu ko jiital Alioune danañ fa am ndam professionnalisme boobu nag moo lay may nga liggéey tey mu rate doo ko defaat suba de dangay def lu gën loolu kon ci fànn boobu man nii laa koy déggee mooy looy wuti sa morom di ko wuti demal ak bagage bi mu laaj rek boo jox ko ku ko man te nit ki boo seetloo su mënee dara rek di koy bëgg nit su mënee dara da koy bëgg te toujours damay jël ci yow mi ma jegee pour bañ sori da nga bëgg média nga def ko option malgré coono yi nekk ci média yépp danga ko ñemee dégg
maa ngi koy wax ci suñu benn invitation altine muy Top FM ma di ko wax Moussa xam naa ñu dugg ci support Latif TV yi dinañ gis bi ma koy wax ci yow ma ne leen tëju naa fi 2 ans boo xam ne daaw ma waxumatu woon ci benn plateforme du rajo du télé ma leen Aliou Ngueye mu ma ca génne ci la créé chaîne boobu di Al Mounawir Média jëm kaw jëm suuf ma ne ko Aliou bàyyi naa média ba jëmmi jamono waaye mu téye rek téye ba kilifa bu mag intervenir ci baatin muy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum jaaree ko ci sama benn wëllëre di sama doomu nday muy Babacar Diop foofu laa yem ci boobu débat bëgguma ci sore ba tey ma dellu si waat ci plateforme yi te loolu yëpp du problème mu xol mais problème mu xel nga gisee woon ba kilifa feeñu njabootam ne ko waxal maam Ousmane nangam ak nangam ak nangam kon loolu tam ñu seedeel la ko du wàññi dara pour wax ñenn ñi tam di la fréquenter ak di liggéey yow xam ne ñu ngi liggéey ak un professionnel. macha allah am na solo jërëjëf ci seede yi am na solo mais incha allah ni nga ko waxee tamit noonu la ñuy continuer. ndax comme wax nga ko léegi mbir mi mission la. te ku ne xam na ni émission yi ñu ci bëree bëri maanaam dañ ko doon bégee. maanaam di ko kontaane dama la ci jox benn anecdote rek. fan yi passé yàggul def na ay 2 mois 3 mois su ma jumb dama dugg si benn oto dama jël benn oto jógee Cambérène di dem su ma jumbul Wakaam xawma Foire daal ma jël oto bi borom oto bi xaw na ma xàmmee. mu ne ma dama la xàmmee ma ne ko waaw man de dama bëri ay dugg-dugg xam naa si média bi la ma xàmmee bëgguma ko njëkkantu ñu waxtaan tuuti ba dem ba muy bëgg a wàcc oto bi waa ji ni ma man daal xaw ma fu ma la xàmmee ba si yàgg mu ne ci maam Ousmane laa xàmmee ma ne ko waaw wax nga dëgg mun ma non maam Ousmane dama doon seetaan seen émission yi affaire yooyu macha allah gis nga loolu des fois di nga def ay émission mais doo xam audience bi ak impact bi fan la loolu moo tax macha allah ni nga ko waxee ci loolu dinañu ñëwaat pour continuer ak yow ci émission yi nga xam si daanañ ko def surtout ci Nawir Média am na yeneen plateforme yoo xam si incha allah dañ koy indi pour déjee ko émission yooyu ndax comme ni ma la waxoon rek ci yaakaar naa bi ñuy tàmbali émission yi ma ni la dafa bëri ay nit ñoo xam ne si ñi ngi génn di waxtu waru ñoo wax tey nag yow boo nekkee ko xam si da nga placé wu pour mën a jàppale ay nit pour wax nit ñi di ci jariñu jàpp naa ni da nga war a mën a taxaw pour wax ko mu nekk mission boo xam si tamit xam nañ yow tamit li nga ciy daj incha allah donc dinañ ci ñëwaat mais Serigne dama bëgg ñu dugg nag ci beneen point actualité avant ñoo dugg si yeneen waxtaan yi ndax noonu la ñu fas yéene defee émission bi dialogue lay doon waxtaan tey gis nañu tamit fi réew mi toll foog ñu wax ci xëy na président Diomaye mi ngi fii gis nañ ko dem ci stade bi mais tey dafa am loo xam ne dafa feeñ ci biir Sénégal muy ay dossiers yoo ay nit ñoo xam ne dañ leen ni impliqué wala boog dañ leen ni jàpp ci ay dossiers gis nañ fi Alioune Sall barki démb am na liberté boo xam ne si may nañ ko gis nañ ñeneen ñoo xam ne si ñu ngi ci biir prison bi ak léegi ñu gis ni ñu bëri nañ jàpp ni nguur gi bi mu ñëwee ak léegi xëy na liggéey bi ñu soxla woon ci ñoom am na ñu ni gisaguñ ko am na ñu ni ñu ngi liggéey mais jàpp yi daal nan nga ko gisee ak tamit yenn rapport yi nga xam ne si mu ngi jàpp yenn ci ay nit ñoo xam ne si dañ fi nekkoon doon liggéeyal Sénégal. Seydina Aliou laaj nga laaj bu yéeme nag nga laaj. li ma ci njëkk tontu mooy benn waxu maître Babacar Seye dama nekkoon di défilé boobu ba tey bi nga laaj rek sama xel dem ci ma xool ko sama téléphone mu ne la justice est le dernier rempart du citoyen. Quand ce rempart s'écroule, c'est la société toute entière qui sombre dans la barbarie. penc mu amul justice du dox. penc mu amul justice du dox.
léegi nag lan mooy justice xam nga problème yëpp loolu la nit ñi dañaan non dañu war a teg justice mais lan mooy justice te léeg-léeg ma ni Sénégal ñëpp wax dëgg Sénégal amul ku dul wax dëgg xam nga luy suñu cet dëggu mais nit ki li ngay wax ak di bëgg ku ko def est-ce que ku la ko wax dina la neex est-ce que ku la ko def loolu dina la neex wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr